ci dal bu defee ñee tamit buñ gisee lu cay rëq-rëq ñu mën ko fésal lool. may na ma tuuti ma pause dàmbooj xam nga ñu ñëw benn cas rapidement rek benn 2 minutes rek daam question bu ma bëgg a poser Sénégal donc mooy nii xam nga kii ñëw na fi ne day xar géej Sénégalais yi dofuñu ñu jàppee ko kañ def ci ay vidéo xam nga gars yi reetaan on a bien ri xam nga mooy noonu daal Sénégalais dafa bëgg ambiance waaw am na sax ay yeneen Sénégalais yoo xam ne ñoom foogoon nañ que ni Sénégalais yi wéruñu pour ñoom nit ñi dañoo jël loolu au sérieux quoi waaw bay xas Sénégalais yi saaga leen naan parce que Koungheul leen day xar géej ngeen gëm ko ñi naan dañuy dem France yi naan dañuy dem xaw la ñooñu noo jàpp que ni ñoom ñoo dof ñoom ñu jàppoon que ni ñun Sénégalais ay dof lañ parce que dañoo gëm Koungheul la mais bref en tout cas daal man question bi ma bëgg poser mooy ndax on va se laisser maanaam j'ai envie de dire emmerder quoi ngeen baal ma wax dëgg yàlla ngeen baal ma quoi mais ndax dañuy bàyyiwaat ku mel nii ñëwaat fii di ñu bëgg a rey ak naan day xaraat géej gi on a bien bi reetaan nañ ci loolu ba pare quoi c'est passé mais ndax dañuy bàyyiwaat xeet bii nii xeesal ba weex takk say lentilles ñëw taxaw di jéem a yéem sénégalais ndax ñun sénégalais yi dañ leen di mayaat xam nga ñu fooy ñu kiiwaat ñu yabluwaat ñu xam nga mel ni ñu ñàkkal fayda xaw ma daal mais dama leen di poser question boobu noonu wala boog on a changé de régime wala boog changé nañ nguur wala boog tàmbali nañu soppi Sénégal ba tax na que ni normalement yenn caaxaan yi nii nit waratul woon sax sañ a toog fii dem ci ay chaînes YouTube ñu leen di filmer ñu taxaw di wax lu leen neex joxe seen numéro après di nax nit ñi ndeysaan après dinañ ñu ko gëm nag nii parce que xees na kii na nag woo ko rek jox ko seen xaalis ndeysaan mais ndax Sénégal dañuy continuer waat dañuy duggaat ci lu mel nii man daal loolu lay laaj waaw loolu képp lay laaj waaw donc à part ça nag moom bon c'est juste benn kii quoi moom dama doon jàll à part ça moom benn kii rek la ñuy préparer waaw benn affaire rek xaar la ma woon leen loo xam ne moom dama bëgg si possible ñu teel cee jug teel ko préparer waaw dama jug après la pluie le beau temps waaw mais bu RTS bi lay seet RTS waaw RTS léegi moom je pense que dina soppeeku daal dina soppeeku def naa avec le nouveau directeur dootuñu dal daal après la pluie le beau temps waaw parce que dëgg la nee nañ ñoom seen logique lañ nekk donc il faut que ñuy xalamal nguur même bu dekkee nguur nekkul ci dëgg wala waxul dëgg. Après la pluie le beau temps la quantité importante d'eau reçue par Dakar et sa banlieue n'a pas perturbé la quiétude des citoyens. ok donc nee ñu ne ñoom après la pluie le beau temps li lañ waxoon daaw waaw nee nag ça n'a pas perturbé la quiétude des Sénégalais taw bi yëpp wàcc yëpp waaw bon bref quoi léegi nag comme kii bi changé na comme maanaam nguur gi régime bi changé na comme RTS changé na directeur d'accord RTS dina def tout ba léegi rek pour wane que ni waaw nguur gaa ngi liggéey patati patata waaw ba mu jaral leen bu tawee ñoom ñu xuus duñu la filmer seen buntu RTS ñu génn dem xooli fu wow koŋ foo xam ne image yi est-ce que jëluñu ko woon sax ay 15 ans avant xam nga jamono boo xam ne tawul woon après ñu ne après la pluie le beau temps waaw donc ça moom c'est vraiment RTSique waaw c'est RTSique donc mooy noonu ñu ne Dakar su 84 millimètres de pluie mais plus de peur que de mal maanaam daal ndox mi taawul quoi waaw léegi daal man li ma bëgg wax mooy que ni déjà xam naa ne RTS moom mën nañoo am confiance que ni léegi dina wane dëgg dina wax dëgg waaw même nguur gi bu liggéeyee dina wane tamit ay yenn côté yoo xam peut-être am na faay waaw loo xam ne dina mën a tax ñu mën cee jug peut-être nguur xam ko daal xam daal exactement comment ça va marcher mais gëm naa que ni ce ne sera plus loo xam ne waaw ci ay wax lu dëgg lay lalu quoi ndax ki ko jiite moom nitu dëgg la te loolu ñëpp xam nañ ko Pape Alé Niang nitu dëgg la waaw léegi nag man li may wax di ko alerter lenn rek la c'est très simple waaw bu commencé taw Dakar problème mu taa yii nii problème mu taa ndox yàgg na fi lool yàgg na fi dëgg la ni que amaana sunu gouvernement yi bu ñu jëloon
le temps qu'il faut ak les moyens qu'il faut def ci li war peut-être que yenn problème d'inondation yu bëri du am waaw moo tax man de li may ñaan yàlla mooy bu nekkee suñu nguur gi actuellement nii mën nañ ci teel a jóg waaw ba nga xam que ni bu tawee ndox mi dina jàll xayroon waaw bu nekkee mënu guñ ci teel a jóg nii hivernage bi c'est déjà trop tard bu nekkee ci bii nii en tout cas ci nawet bii moom c'est trop tard waaw ñun population bi ñu préparé waaw ñun ñu teel a préparé waaw ñi nga xam ne dañuy ñu jéem a teel a préparé seen bopp xool naka la ñuy fexee daal ba nga xam ni waaw du mën na bañ a doon lu garaaw trop daal waaw loo xam ne dina lor trop wala dina yàqal nit ñi trop ñu xool daal nu ñuy préparé ku ci nekk xam nga sa koñ nan lay taawee waaw donc ku ci nekk xam nga nan nga war a mën a préparé woo ci nawet bi ñu teel ko def waaw préparé tamit ci beneen côté mooy lan mooy que ni nawet bi maanaam bu wisee sax wis laa leen wax ne wis am benn flagu ndox bu tooy fenn billaay da ngeen gis ku dem filmer géej ñëw ne leen xool leen Bassirou Diomaye Faye liggéeyul bu dul woon moom fii du taa lii patati patata barki yàlla donc loolu moom yëpp on doit se préparer quoi préparer ci loolu mentalement waaw boobu day dugg ci cadre protection protéger suñu bopp protéger suñu réew protéger suñu président protéger suñu république waaw loolu ci loolu la jëm xam nañ que ni année bii nii duñ ñëw rek année bii rek nii mu taw nii rek ndox mi yëpp jàll loolu xam nañ ko parce que y a pas eu de travaux en aval quoi am na loo xam ne tey maanaam bu ko nguur bu passé bi préparé woon ba teg ko ci table ba pare sax peut-être nguur bi bu ñëwee nii année bi mën nañ ñëw fekk ni waaw lu bëri def nañ ko ba pare contre les inondations ak affaires yooyu noonu waaw en tout cas daal li may wax mooy on va faire attention moytu bu baax a baax toute sorte de manipulation bu ci topp après lépp loo xam ne da leen di permettre ñu ne gis nga ñoom liggéeyuñu nguur gi liggéeyul ak affaire yooyu noonu waaw lépp loo xam ne tey après dof jële dinañ ko utiliser pour ne Diomaye liggéeyul parce que xam nga ñoom ils sont prévisibles daal ils sont prévisibles intelligence moom zéro maanaam ñi nga xam ne barki yàlla man xaw ma nan laa leen tuddee sax instant bii nii quoi mais mooy ñi nga xam ne moom maanaam dëgg ñorul leen quoi te yàq rek ni ñuy wut fi mu nekk nii fexe ni ñuy def ba xajamal nguuru Diomaye fexe ni ñuy def ba xajamal maanaam la quiétude et le bonheur des Sénégalais waaw ñoom heureusement ñun yàlla loolu la ñu dimbalee quoi mooy que ni ñoom muusuñu ay bu ñu juumoon ba ñu xaw a muus rek bu ñu amoon intelligence su xale bu am 8 ans rek allahu akbar kon ñu dee billaay wallaay kon dinañ dee waaw mais heureusement yàlla ay billaay wallaay ay cancre ay kii nan ngay waxee ay scarabée xam ngeen lu scarabée barki yàlla ay man j'ai jamais vu des gens aussi inintelligents quoi ci yàlla borom jaami mais yàlla ay bu ñu booleeloon ak ay nit yoo xam ne non seulement ils sont malhonnêtes mais ils sont intelligents barki yàlla kon instant bii nii réew mi ñu ngi ci guuta bu extraordinaire mais heureusement ay dof la ñu ay nit yoo xam ne ils sont même pas capables de maanaam teg benn plan quoi plan sax am ñu ils sont même pas capables de bien mentir parce que même le mensonge est un art mais ils ne sont même pas capables de bien mentir quoi ces gars-là waaw donc nag ñoom yoroon nañ nguur te seen incapacité boobu noonu xam nga non mais c'est grave quoi parce que ñoom ñoo tànn fen de xam ki nga xam ne dafa dëggu moom nekk ci dëgg ak ki nga xam ne moom moo tànn fen du benn mais ñoom dañoo tànn fen te mënuñoo fen du ma ne mënuñoo fen parce que ils sont de bonne foi quoi pas loolu mais ils sont tellement cuune loolu la wala fi wax cuune quoi billaay wallaay taalaay c'est parce que fen moo gën a metti wax dëgg fen moo gën a metti wax dëgg donc dafa laaj plus de ressources que booy wax dëgg da ngay ñëw rek ça glisse quoi day jàll waaw dëgg moom dëgg la rek dëgg moom mooy yàlla quoi mais fen da nga koy créer à partir de zéro da nga koy créer à partir du néant quoi loolu tax donc li muy laaj ci ay ressources cérébrales pour fen bi mën a jaar yoon dafa yéeme quoi dafa bu doon oto ñu ne kérosène lay jël waaw du jël essence kérosène lay jël quoi waaw mais heureusement bu ñu amoon tuuti xel tuuti intelligence dinañ mën a teg lépp ci cadre ba nga xam que ni dañ lay fen te doo xam que ni ñu ngi lay fen waaw mais ils étaient pas intelligents quoi donc nag instant bii nii comme ñoom jóge nañ ci nguur gi fi mu nekk nii moom ils ont perdu le pouvoir
waaw tey tamit nañu ci loolu nañu continuer rek parce que ñoom loolu nañu xam créer ay sos ak ay créer yu ay fen donc loolu noonu yëpp dañ ciy préparer wu ñun la population bi waaw xam ni que ni ñoom du ñu bàyyee noonu xam naa ne nawet bi dinañ ci jéem a def tout ba taxal inondation yi Diomaye pour mën a xajamal nguur gi et cetera quoi mais sénégalais ils sont bien préparés te ñun lañ fiy fekk bu soobee yàlla waaw donc loolu daal laa bëggoon a bàyyiloo xel naa ci ñëwaat bu soobee yàlla nañ ci ñëwaat waaw ñu jiitu leen tuuti il faut que ñu jiitu leen un peu rek même bu nekkee une semaine nañ leen di jiitoo 2 semaines 1 mois 2 mois nañ leen jiitu rek donc loolu la waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.